الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mboolem mbokk yëpp mbokki ahlu sunna wal jamaa di leen ziar di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq. mu mel ni vidéo bi aajo na ay leeral ndax ku ñuy wax docteur Khadim Bousso moo ciy wax. Khadim Bousso nag dama ko dégg mu wax ay wax jëmale ko ci Moustapha Diakhaté ci wax ji mu waxoon ci ay wayjuru yonante bi alayhi salaatu wassalaam mu ni ay wayjuram moom moo ko gënal wayjuru yonante bi alayhi salaatu wassalaam muy njuumte loo xam ni njuumte lu rëy la. waaye nag Moustapha Diakhaté mooma nit la koo xam ni xamuñu ci moom xam-xamu diine loola nag tekkiwul ni amu ko waaye xamuñu ci moom xam-xam boo xam ni da koy jàngale. liñ xam ci moom mooy wax jëm ci wàllu politique wàllu aduna. kon bu waxee ba dugg ci mbirum yonante bi alayhi salaatu wasalaam rawatina ay wayjuram muy njuumte lu rëy kooku day jaadu nañu jubbanti ko waaye dama jàpp ni ñëpp a ko waroon a jubbanti ba mu des Khadim Bousso ak kii di Abdou Lahad Sané ak ka ca des muy Souleymane Badiane. ñett ñii yaakaar naa moom bu nit ñi di jubbanti Moustapha Diakhaté ñoom dañoo war a noppi ñoom waruñoo wax ñoom ndax kat munuma d'accord ngay défendre ay doomu aadama yoo xam ne dañuy wax lu ñaaw yàlla di ko wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam di dajji ponki lislaam yi ngeen bokk ak ñoom wenn yoon bokk ak ñoom kenn ku ngeen jébbalu ci moom ñooñee ànd ak yéen bis bu ne ñuy weddi lislaam weddi gu leer nañ ñi ngeen ciy teg seen bët ba pare ñëw ni da ngeen di dal ci kaw Moustapha Diakhaté ni da ngeen koy jubbanti da ngeen di wax ci wax joo xam ni da koo teg ci kaw njuumte te Moustapha Diakhaté nag du nitug diine koo xam ne dañ naan kii boromu xam-xam la mën nañoo niqaas ak moom wala mën nañ koo woo mu indi ay dalil ila axirihi bal jéggalu na yàlla na ko yàlla jéggal waaye dama ni su loolu weesoo Khadim Bousso yow da nga ni da ngay radd Moustapha Diakhaté ci wax jum wax jëmale ci wayjuru yonante bi alayhi salaatu wassalaam waaye yow da ngaa war a noppi ndax li nga wax moo gën a garaaw fuuf bi ngay radd Moustapha Diakhaté li Moustapha Diakhaté wax. ndax yow da nga ni yow diw sàngam mi nga xam ni mooy seen yaakaar yi tey ak ëllëg kon yow ku war a noppi nga nit koo xam ne dem nga ba jaami al islaamiyee jàngi diine ñibbisiwaat fii ci réew mi nekkub imaam taxaw publiquement ni diw sàngam mooy sa yaakaar yi tey ak ëllëg wax dëgg yàlla da ngaa war a noppi sëñ bi Khadim Bousso da ngaa war a noppi waratoo wax ci diine ji. ndax bu fekkente ni li nga jàng lépp dem ba Madinatu Munawwara ba tey mën a goo comprendre ni amuñu droit yaakaar ku dul yàlla rawatina mbirum diine nga taxaw publiquement ni diw sàngam mooy sa yaakaar yi tey ak ëllëg sëñ bi da ngaa war a noppi nag yow waratoo wax ci diine ndax yow Moustapha Diakhaté la tane ndax Moustapha Diakhaté moom li mu wax ci ak réer la ko teg te bañ ko leeralee ni ko li nga wax ci ak réer la ko teg nga ko teg dellu na gannaaw. waaye ànd ak ni nit koo xam ne jàng na diine nee na dem ba jaami al islaamiya génn fa wëlbatiku nekkub imaam te ba tey mën a goo xam ni waruñoo yaakaar kenn kurul yàlla rawatina nag adduna ak àllaaxira nga sëf ko jenn waay yow Khadim Bousso ni diw sàngam mooy seen yaakaar yi tey ak ëllëg yow ku ne moo war a radd Moustapha Diakhaté ba mu des yow da ngaa war a noppi da ngaa war a noppi bu dee Abdou Lahad Sané jàpp naa ni moom ku nekk war a radd Moustapha Diakhaté ba mu des moom bu dee Souleymane Badiane noonu ñetti ñii waruñoo radd Moustapha Diakhaté ndax dañoo ne ci kuréel goo xam ni ña ngay défendre waajoo xam ne nee na day romb yàlla romb fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam su àllaaxira
nee na dem ci maamam te looloo ko doy ma ne Moustapha Diakhaté bu ñàkkee teggin waajooja nu mel Abdou Lahad Sané mi nga xam ni moom boroomu xam-xam la nee nañ jàng na diine loolu kenn werantewu ko jaamial islam yi la génne kenn werantewu ko Souleymane Badiane jàng na diine Khadim Boussa jàng na diine xam nañ lan mooy diine ji waa dama ni nan lañ mën a noppee ci waajoo xam ne nee na bu àllaaxiraa dafay romb yàlla romb fi yonante bi alayhi salaatu wasalaam dem ci baayam mbaa maamam kooku lu tax ñuy noppi ci moom ñoom ñetti ñii di dal ci kaw Moustapha Diakhaté c'est parce que Moustapha Diakhaté moom daa amul am mbootu kon mbir mi na yàlla tax subhanahu wa taala li waajooju wax ni dafay romb yàlla ko yonentam dem ci maamam moo gën a garaaw téeméeri junni yoon li Moustapha Diakhaté wax fuuf ndax kee kalimatu kufru la wax te dégg naa ko mel ni Abdou Lahad Sané mu wax ni Moustapha Diakhaté li mu wax maanaam dafa génn loolu da koo génne ci lislaam parce que li mu wax nee na ak kufru la waa ki fiy romb yàlla romb fi yonent bi moom lu mu def haza kufr bu boobu weesoo yow Khadim Boussa yow Abdou Lahad Sané yow Souleymane Badiane yéen ñetti ñii ma dégg ngeen ni dal ci kaw Moustapha Diakhaté ma ne nu ngeen def ak gaa yi nga xam ni dañoo bàyyi julleeg woor te bokk ak yéen kenn ku ngeen jébbulu ci moom bokk ak yéen wenn yoon nu ngeen def ak gaa yi nga xam ni moom dañoo ba julli ba woor nga xam ni dañoo am ay ayatul quranul karim am ay ahadis yu wér yoo xam ne dañuy jàjjee ci képp ku bàyyi julleeg woor ni yaa ngi ci danger lan ngeen di xaar ci dabaatal xeet wi bu fekkee dëgg leen ñor lan ngeen di xaar ci dabaatal nit ñu réer ñooñu nga xam ne yéen a bokk genn kuréel ñu bàyyi julli bàyyi woor ngir jenn waay Abdou Lahad Sané yaa ngi joxe ay dars loo ciy xaar yoon woowu nga ne ak dëkk boobu nga ne xam nga xel ni am na ay nit ñoo xam ne bàyyi nañ julli bàyyi nañ woor nga xam leen bokk ak ñoom wenn yoon ma ne lan ngay xaar ci radd leen ñoom xamal leen ni ñàkk julli ak kufru la loo ciy xaar xanaa yow Moustapha Diakhaté nga yëpp yow Abdou Lahad Sané yow Khadim Boussa yow Souleymane Badiane xanaa dama ni Moustapha Diakhaté ngeen yàpp moom ngeen yàpp parce que bu ngeen dalee ci kawam dara du leen ci fekk lan ngeen di xaar ci kuréel yi nga xam ni duñu julli duñu woor dañoo bàyyi julli complètement bàyyi woor complètement lan ngeen di xaar ci ñooñu lu tee ngeen radd leen xamal leen li sharia wax ci ñàkk a julli ak ñàkk a woor xanaa jàngatu leen maa salakakum fi saqar qaalu lam naku min al musallin jàngu leen loolu xanaa jàngu leen xadiis yi wàcc ci ñàkk a julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni diggante jullit bi ak nekkub yéefar wala mu nekk bokkaalekat jullee fi dox su ko bàyyi rek yéefar la al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam jàng ngeen ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ digganteeg nekk ay yéefar maanaam julli moo fi dox nit ki bu bàyyee julli rek yéefar la ñaata ci ay nit ngeen xam ngeen bokk ak ñoom benn kuréel bokk ak ñoom ci ñu ngeen jébbulu bokk ak ñoom lu ngeen gëm ñu leen di xëyal ko gontal di xëyal seeni sëriñ di gontal seeni sëriñ bàyyi julli bàyyi woor xanaa amu leen yërmande ci ñooñu yow Abdou Lahad Sané yow Khadim Bousso yow Souleymane Badiane xanaa amu leen yërmande ci ñooñu loolu moo gën a garaaw fuuf li Moustapha Diakhaté wax te Moustapha Diakhaté li mu wax dellu na ci ginnaaw waa ñee nga xam ni nag ab pas-pas lañ yor ñoom bu ne ci seeni xol ñu gëm ko fas ko gëm ni ñoom waruñoo julli gëm ni ñoom waruñoo woor di doxe noonu ba di ci faatu lu ngeen di xaar ci ñooñu lan ngeen di xaar ci ñi nga xam ni nee na ñoom dañuy gis yàlla te bokk ak yéen benn sëriñ ni dañuy gis borom bi di ca woote ni julli du dëgg koor du dëgg jàngal xuraan du dëgg dem màkk du dëgg joxe asaka du dëgg ay nit di ko wax dëkk ci dëkk bii di wuyoo seeni sëriñ bokk ak yéen benn manhaj ma ne lan ngeen di xaar ci kuréel yooyu pour radd leen delloo si leen xamal leen ni li ngeen nekk ak réer la lan ngeen di xaar ci waa ji nga xam ni nee na ñi dul julli ñëpp dañoo amuk jagle maanaam dañoo amuk jagle loolu ana ay layam ci diine ci ana ay layam ci sharia ah lan ngeen di xaar ci ki nga xam ni dafa wax ni moom ñi dul julli nee na ñooñu dañoo amuk jagle nañ leen bàyyeeg seenuk jagle
lan ngeen di xaar ci kooku lu ngeen di xaar ci radd ko xamal ko ni waxam jooju mu wax du waxi lislaam amul wenn lay wu ko mën a dëgëral lu ngeen di xaar ci radd ko delloosi ko ci lang gi xamal ko ni ko ñirul julli te duñ woor dañoo war a julli di woor ndax loolu la leen borom bi tabaaraka wa taala sant ba pare xamal leen danger bi nekk ci ñàkk julleeg woor waaw xanaa yéen yërmande newul ci yéen looloo gën a garaaw looloo gën a garaaw fuuf lu ngeen di xaar ci ñiy tëgg ka waye ka fecc di ko jaamoo yàlla te bokk ci yéen yor seeni ndënd chaque jour ngeen xam leen bu baax a baax a baax ñuy tëgg di way di fecc jàpp ni loolooy ak jaamu yàlla lan ngeen di xaar ci ñooñu kon dama jàpp ni da ngeen a yàpp Moustapha Diakhaté da ngeen koo ñime rek waaye ay ponk la ngi ci yéen ñoo xam ne weddi nañ yàlla weddi gu leer naññi ngeen ciy teg seen bët te amu leen fitu wax ci yéen ñett ñii docteur Khadim Boussa Abdou Lahad Sané Souleymane Badiane ma ne tontu leen ma ci lii laa wax lan ngeen di xaar ci delloo si kuréel yi nga xam ne dañoo réer te bokk ci yéen bàyyi julleeg woor lan ngeen di xaar ci gaa yi nga xam ne nee na dañ fi romb yàllaa ko yonentam dem ci seen maam lan ngeen di xaar ci waa ji nga xam ne nee na ñirul julli dañoo amuk jagle